Rokhaya Daba Ndiaye mii nag nga xam ne dafa jóge ca émi ba wàcc suuf moom cadre la ci société générale boobu madame Sall ñu gën koo xam ci Rokhaya Daba Ndiaye ñàkk na bakkanam ci alxames ji ginnaaw ba mu jógee ca bâtiment boobu nekk ca siège banque ba bu ñu sukkandikoo ci jëkkëram ji nga xam ne nag capitaine des douanes la dafa nekkoon rek koo xam ne dafa dépressive muy lu metti loo xam ni dal na ci askan wi jeudi ba 14h jotee foofu ca siège société générale nekk ci avenue Roume ab xale bu jigéen soxna si nag ginnaaw sax ba mu commencé def ay incantation religieuse ñu ne nag am na ñaar ci ay collègue am yoo xam ne doon nañ taxaw rek di ko defal ngir mu bañ a def li muy def ci la rek daal di jógee ca immeuble ba daanu ci suuf élément groupement mobile d'intervention du GMI yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca kanamu banque boobu dañoo rek daw si ca bâtiment ba ngir daal di koy wallu ca jamono joojee sax ñàkk woon bakkanam ginnaaw ba vigile ba ak ñooñi di ko wallu ca la nag toogee ba ci yàgg rek mu génn àdduna bu ñu sukkandikoo ci information yi jóge ci Libération ña nga ko identifié ni moom madame Sall mi ma nga tudd Rokhaya Daba Ndiaye nekkoon responsable conformité ci société générale boobule otoom sax boo xam ne oto bu ñuul la ma nga ko gaare woon foofule ca buntu ba ñu wax sax démb férié la waaye moom ak ñaari soxna dañoo ñëwoon rek di liggéey enquête bi daal dinañu koy ubbi ngir rek xam lan moo waral loole waaye bu ñu sukkandikoo ci collègue yi Rokhaya Daba Ndiaye nekkoon na jigéen ju jàmbaare ju bëgg liggéey te it xam la muy def ginnaaw ba ñu ñëwee foofule ca bërëb ba mu am jëkkër ji nag kenn mënu ko woon a téye moom mi nga xam ne sax dañu ne capitaine bu douane la daal dinay wax ne jabaram ji dafa amoon ay crise de dépression ñuy wax nag bés boobule am na it keneen ku ñàkk bakkanam ci xaru googe mi ngi wuyu Boubacar Diallo nekk agent bu société des cultures légumières moom ma nga ñàkkee bakkanam foofu ca jama nekk ca wetu ndax géej rek moom it dafa rek daal di xaru